àddina bi ñu nekk lépp secret la lépp secret la lu ñaan balaa nga naan naam da nga fay nekk dafa am yoo xam ne ci àddina mënta ñàkk. tey nit da nga koy gis muy am doo xam fan la jaar wala doo xam lan la toogaale waxuma nag kuy utiliser ay xërëm wala di utiliser loo xam ne lu naqadi yàlla la ñun lu ngi leen wan fii lépp nuuraani la lépp lu leer la lépp lu baax la te lépp loo ci am itam da lay jëriñ ba nga mën see jëriñ ñeneen ak ñeneen tey da ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk dund seen dund métti lool liggéey bu ñu nekk du dox tey mu neex su mu naqadi yi sax mooy ëpp neex yi problème bu ñu jógee daanu si beneen problème seen liggéey du dox duñ gis ay tànki kanam seen ginnaaw toujours ñu ngi am ay jafe-jafe toujours ñu ngi dund si ay xat-xat jafe-jafe daal mu ëpp lu ñuy dund dégg nga am na ñoo xam ne cat sonal na leen làmmeñ bët am ñoo xam ne seen noon yi wala seen yàqkat yi ñu ngi jug leen yàqal seen dund am na ñoo xam ne seen dund yàq nañ ko bu yàgg te ñoom ñu ngi nekk di dox yóbbu la si sëriñ yóbbu la si ay maaman wala tey ñu jël yàqal la sa dund yàqal la sa liggéey taxaw temm na yow daal doo bëgg doo am tey nag ma ne ni wan ne jaaro bii képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga am ko nga teg ko sa loxo ndeyjoor ndax dañ koy liggéey sa tur ak sa turu yaay bu la neexee itam ñu liggéey ko sa tur ak sa sant rek waaye si kàttanu yàlla xaw ma kan ndaxte du nekk ne ay jaaro kese la jël jox la ko dana am yeneen yu muy àndal yow de bépp liggéey booy liggéey yàlla dana si may ay tànki kanam lool yàlla dana si may yokkute ba fa nga tolloon da ngay gis ne romb nga ko di dem moo xam da ngay liggéey sa bopp moo xam da ngay liggéey yéen nit wala moo xam da ngay liggéey si bureau wala si administration wala métier bu mënti doon en tout cas daal fa nga tolloon moom da nga gis ne romb nga ko di dem da nga yokk ba yëg ne yow yokk nga te itam da nga yëg si bopp sa bopp benn kaaraange goo xam ne dañ naan àddina kaaraange moo jiitu si lépp mu ngi mel ni tey jii rek day tabax sa kër bu fekkee ne fondement bi baaxut dégg nga mën naa wax ne lu si des moom maari day taali kon bu fekkee ne yow sa yaram am na kaaraange gu dëgër lu lay aar nga mucc si cat ak làmmiñ mucc si def yi mucc si soxorte nit ñi mucc si yenn yàqalaate yi nit ñi di yàqal nit ñi xam ne kenn mënta dem kenn mënta dund si jàmm sëy sax pour nga ne si di sëy si jàmm yàgg sa jëkkër wala sa jabar sa problème la dégg nga loolu boo si muccee jeex na loolu rek mooy nekk si àddina bi ay jafe-jafe ndaxte yàlla mooy arrahman kooku mooy aji yërmande yàlla si boppam moom bu dee ñu ak moom kese la tey àddina bi kenn du ñàkk ñëppay am waaye nag yenn mbir yi nga xam ne mu ci am mooy waral yu bëri kon bu la yàlla dimbale boobu lépp lu la nit liggéey bu leen defee la bon wala mu catu la wala mu làmmuñu la wala mu bëtt la wala mu lay fexeel lépp day delawaat si moom immédiatement ba pare tam jaaru bi di la aar di la sàmm foo mënti nekk da ngay gis ne yow say mbir day yokk rek dem si kaw da nga am bayra da nga neex nit ñi sa liggéey dana dox te itam nit ñi dina la sopp te loo yëngatu yàlla si def barki loo mënti yëngatu yàlla si def barki kon loolu am ko moo gën ñàkk ko képp koo xam ne nag yàlla dogal na nga ittoo ko te soxla ko buñ si déggante fépp foo mënti nekk sama numéro mi ngi affiché ci écran bi 00221 76 605 63 19 am na whatsapp ngeen ñu woo wala ngeen bàyyi message si whatsapp bi comme bu ngeen ñu jotul ndax parfois dañuy naqi di jot dégg nga fépp foo mënti ne bu yàlla dogalee ne loo war a am la si kàttanu yàlla mu war a jaar suñu loxo man laa sikuru nas si laa sikuru laa si kàttanu yàlla su boobaa itam dana jaar suñu loxo ba nga mën koo jot su boobaa itam da nga bég sa xol dana sedd te da nga ñu oo wax dëgg yàlla gërëm ñu ginnaaw bi nga gërëmee yàlla incha allah kon nag tey lii la woon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu